le 12 maa ngi pare spectacle inédit spectacle projection son et lumière maa ngi pare ni mu ko waxee rek no comment. ni ko grave bi waxee rek no comment. c'est la musique fubaluñu bëreewuñu kenn daanul kenn gañewul on est là pour jouer pour se faire plaisir jouer du bon son de la bonne musique suñuy fan si apprécier ko ñu dund ko ok kenn bëreewul kenn daanul kenn fubalul kenn gañewul on est là pour une fête amul dualité amul dara leen la ca des nag no comment. dama ne lu may prouver te tàmbaleegu ma maanaam suñu borom may na ma alhamdulilahi rabbil alamina Sénégal nangul nañ ma te tàmbaleegu ma. bon li nga ko wax tuddee léegi disque d'or Grammy faire des buildings yoo xamante ni musique ma ko may des buildings c'est des buildings ñu naan lii Faramara building la bii def na ci les enfants sans abri bii may na ko ay mbokkam bii may na ko ay musiciens bii dëkk na ci jaay na ko nam ma safe waaw. déggoo ma de bëgg naa ci am lu kenn amul ci musique. waaw listen da ngay ñaan rek suñu borom mooy da ngay sabab lu suñu borom mooy mottali ñaan naa yàlla am loolu yëpp yàggatul. je leur demande de venir inchallah le 12 tranquillement ñëw ak zen ñëw en masse ñu feetu ma bëggal leen ñu sañse comme noonu ñu leen xamee Faramare dañu mën sañse fii moom sañse moom soo ko gis sañse ñëwal fi Wally Seck di tëgg ay sobe Wally dañuy sañse ba mat géej